waa lii la nii gagner jusqu'à 50 000 francs par jour waaw lii moom ban genre site d'investissement la xama dugg xool. Salut les amis, est-ce que ngeen ngi jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification bi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. temps yi nag gëj naa def vidéo j'ai pas beaucoup de temps pour faire des vidéos parce que ñëpp xam nañ ni def ay vidéo dafay jël temps trop. Déjà si montage bi je m'occupe de tout presque j'aime bien m'occuper de tout sur mes vidéos donc tey nag li ñuy wax mooy lu am important tout le temps nag dañuy gis internet bi booy surfer da ngay gis surtout la plupart Facebook Instagram déjà ñoom ñaar laay gis publicité lu ci ëpp da ngay gis ñu lay proposer ni ay site yoo xam ni da ngay liggéey ñu lay fay ay 200 000 par jour loolu la ñu wax donc di la fay ay 50 000 par jour donc c'est ce qu'ils ont dit donc déjà loolu rek revenu yooyu c'est vraiment quelque chose de colossal yoo xam ne revenu yoo xam ne dafay bëri ba mu ëpp lañ lay proposer donc déjà première chose bi man essayé naa ko pour juste expérience mais avant loolu un abonné sur le live passé waxoon nañu ci wàllum affaire yooyu noonu parce que moom déjà am na ci benn expérience aussi mais après loolu par la suite ci la def remarque bi gis ni plusieurs fois damay gis ay genre site yooyu je vous ferai juste des exemples ay capture ngeen gis ko comme nu ngeen ko gisee ci capture yi genre publicité yooyu la souvent nag ay profil Instagram yoo xam ne doo xam sax tur yi fan la jóge ci nga koy gis donc ay site yoo xam ne dañ lay proposer la ne la ñoom dañ lay wan nan ngay liggéey nga présenter wax sa âge ci affaire yooyu lañ lay wax après bu ñu paree naan la ay site bi ngay dugg def ni expliquer la ay lépp bu ñu paree nag wan la nan ngay def ba liggéey ci site bi ne la après léegi da ngay déposer xaalis pour mën a commencer liggéey ak ñoom donc c'est totalement faux bu leen ko mës a def donc voilà site yooyu c'est vraiment des arnaques bu leen mës a dugal seen xaalis ci ay genre site yooyu parce que déjà ñoom lu ci ëpp boo leen contacter tout le temps dañ lay tontu comme si c'était des robots ñooy nekk ci site yi donc toujours nag je vous dis que man duma conseil investissement kenn donc ku nekk bu ko neexee mën na def lu ko neex ñëpp daal seen xaalis ñoo ko moom ñooy investir ñooy xool ci lan la ñuy investir aussi donc voilà je vous disais que site yooyu noonu ay groupe de personnes la ñooy concerté wu créer benn genre plateforme peut-être première fois yi ngay def dépôt mën nañ la fay parce que la plupart des personnes yi koy essayer c'est comme ça première fois dañ lay neexal je sais pas comment je peux le dire ba nga xam ne da ngay yaakaar ni c'est vrai peut-être ñu ne la léegi boo defee dépôt ñu commencé di la fay ba ci yàgg ñu ne je dis juste ce que je pense mais dañuy dem ba ci biir ne la il faut nga inviter ay personnes pour nga mën a commencer liggéey ak ñoom c'est toujours comme ça donc du ay sites yoo xam ne ay liggéey dëggantaan la parce que xamoo liggéey bi amul but amul benn intérêt bu muy apporter te déjà ay sites yoo xam ne dafa basique trop maanaam ay site nan laa ko mën a waxee yoo xam ne dafa yomb xaw ma nan laa ko mën a waxee création bi rek mettiwul loolu ñëpp mën nañ ko donc éviter vraiment ces genres de sites yoo xam ne ay publicité Facebook ngeen koy gis ñu naan la gagner jusqu'à def ci benn billet gagner jusqu'à 50 000 200 000 par jour du loolu que c'est parce que yu bëri la donc vraiment bu ngeen mënee partage vidéo pour ñeneen ñi mën see gis site yooyu dañ leen ni ñu bëri am nañ ci problème parce que déposer nañ seen xaalis après ñoom mënatuñ ci dara ñu naan seen compte dañ ko bloqué contacter administrateur bi donc bu leen mës a liggéey ci naan da ngeen ni liggéey ci internet ci genre site yooyu donc liggéey ci internet nag dëggantaan am na mais pas genre site yooyu noonu peut-être am na yeneen ay Fiverr yu bëri pour xam ne ay occasion la pour liggéey ci internet toog sa kër wala foo munti nekk sa bureau yaa xam ci ban anam ngay yëngu aussi mën nga liggéey ci internet bi mais pas ci ay site yoo xam ne ñoom ñoo lay wax lii ngay def ak lee wala lii voilà donc c'est ça que loolu laa leen bëggoon wax prochainement nous allons faire une vidéo sur comment gagner de l'argent inchallah merci on se retrouve à la prochaine ciao